bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin sallallahu wasallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baad mbokki jullit yi ñoo ngi sant yàlla subhanahu wa taala di sàkku si moom ndimbal di sàkku si moom ak njëggal di ko ñaan mu musal ñu sunuy ayu bakkan ak sunuy ñaawtee fi jëf di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ko ñaanal la jàmm yàlla xéwalam yàgga wàcc ci kawam ak muccam di ñaanal saxaaba yi nga xam ne ñu àndoon ak moom di dimbali ko yàlla subhanahu wa taala ci tàmbali am firi ab téere bu am solo ci li nga xam ne moom lañuy tuddee al ahkaam muy mbir yi nga xam ne ñooy mbiri jaamu yàlla yi jullit bi war a xam àttey jaamu yàllaam loolee am téere bu am solo boo xam ne al maqdisi rahimahullahu taala bind na ko ci muy umdatul ahkaam di ab téere bu làmboo ay xadiis ci xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi leeral wàllu àttey jaamu yàlla yi waaye di xadiis yi sa gën a wér xadiis yi gën a wér ci xadiis yi te mooy xadiis ya nga xam ne al imaam al buxaari rahimahullahu taala ak al imaam muslim ñoom ñoo ko solo ñaari téere xadiis yooyu nga xam ne ñoo gën a wér ci kaw suuf ñoom la ki nga xam ne mooy maqdisi tënk téereem bi ci di jël xadiis ya fa nekk tey wax ci wàllu attey jaamu yàlla yi dajale ko ci téereem bi di umdatul ahkaam ki nga xam ne mooy al cheikh al allaama ahmad ibni yaxya an najmi rahimahullahu taala daal di koy chara bu am solo ci téereem boobee mu tuddee ta'siisul ahkaam ala ma saxa an xayril anaam bi sharxi ahadith umdatil ahkaam mu di téere bu tënku ci chara xadis yooyee muy téere bu ama am solo ñu amoon ak xër mébét firi li nga xam ne moom moo ci aju ci wàllu koor ngir waaj gi ñu waaj a dugg ci koor gi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal ko mboolem jullit ñi warsagal ñu li nga xam ne moom mooy al ixlaas sellal ci lépp lu ñuy wax ak lépp lu ñuy jëf duñu def lu dul dugg ci téere bi ci kitaabu siyaam cheikh ahmad ibn yaxya najmi rahimahullahu taala fa muy waxee kitaabu siyaam ci xëtum 208 page 208 kitaabu siyaam buntu bi wax ci wàllu koor mu ne as-siyaamu fi lugha al imsaak mu ne lii di as-siyaam baatub siyaam muy koor buñ ko waxee ci kàllaamay arab mooy téye gi nit ki di téye boppam ci dara al imsaak mooy téye sa bopp ci dara ak lu mënti doon ci loolu ci wàllu làmmiñu arab la mu ne wa yu'rafu bi annahu imsaaku al muslimi al aaqil aw al muslimatu al aaqila al xaaliyatu min al xaydi wa nifaas an al taami wa sharaab wa shahwati al jinsiya min tuluuci al fajri al thaani ila guruubi shams bi niyyati taabud mu ne buñ ko waxee nag ci wàllu sharia al islaamiya liñ ci jublu ci wàllu jaamu yàlla lan mooy koor mu ne jullit bu ànd ak xelam bu ñu waxee jullit bu ànd ak xelam génne na xale bi nga xam ne ni ràññeegul waaye génne na it ki nga xam ne mooy ku tàggu xelam moo xam dafa dof wala leneen wala jullit bu jigéen bu ànd ak xelam waaye jullit bu jigéen bu mucc ci li nga xam ne mooy alxayd te mooy gis ay réglam mu set ci loolee waaye it mucc ci deretu mbërëg muy deretu wasin set ci kookee
jullit boobee téye gi muy téye boppam ci lekk ak naan ak lii nga xam ne mooy bànneexi sëy fi fajar gi di xaree, fajar gi nga xam ne mooy ñaareelu fajar gi tax ñi naan fajar gi dugg na, muy jullik fajar. fi fajar gi di xaree ba fi jant bi di sowee, waaye dara waralu ko lu dul yéene gi mu yéene jaamoo ko yàlla subhanahu wa taala. loolee lañ jublu ci ak koor. mu ne haada axsanu ma qiila fi taarifi, mu ne xamle gi mu xamle lan mooy koor ci baat yi mu wax moo gën a rafet ci nin ko xamle ci téere yi. ndax lii di koor boo delloo ci téere fiq yi da ngay fekk boroom xam-xam yi di ko xamle ci ay xamle yu bari, mu am ay définition yu bari, waaye tënk gi mu ko tënk fii moo gën a rafet ci nin ko xamle, rawatina lam ko jeexalee bi niyati taabud. nit ki bàyyi gi muy bàyyi lekk ak naan ak mbooleem yi dogloo fi fajar gi di xare ba keroog jant bi di so, la koy waral mooy jaamoo ko yàlla. loolee faw ñu dolli ko ci taarif bi, ci xamle giñ koy xamle ngir jaamoo ko yàlla. loolee mooy koor. mu ne wa ida kaana alsiyaamu yuraadu bihi al imsaak an al madkuraat, bu fekkee bu ñu nee koor liñ ci jublu mooy téye gi nit ki di téye boppam bañ a def yii ñu tudd fii, fa inna al imsaaka an ayi cheyin yusamma siyaaman fi lluga. waaye da ngay gis ne ci wàllu kàllaamay arab téye gi nit ki di téye boppam ci lu ne, loolee des koy tuddee koor, des koy tuddee siyaam ci wàllu kàllaamay arab. al imsaak waxoon nañ ci kaw mooy ci wàllu luga mooy al imsaak, téye gi nit ki di téye boppam ci lenn, loolu des koy tuddee al imsaak. mu ne wa min dalika qawluhu taala fi qissati maryam fa quuli inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. mu ne loolee misaal la ci la borom bi subhanahu wa taala wax ci ami nettali maryam ba, maryam alayha salaatu wassalaam, bi nga xamee ne génn na ci aw nitam weet ci jaamu yàlla subhanahu wa taala ba yàlla bégal ko ci may ko doom joo xam ne mu di isa alayhi salaatu wassalaam, mu ëmb ko daal di koy wasin. te moom maryam mësta am boroom kër, waaye loolee nekkoon lu ko jaaxal. borom bi subhanahu wa taala digaloon ko ne bu demee ci aw nitam buñ koy wax mbaa ñu koy ŋàññ ci lenn bu mu wax, waaye na joxoñ rek, na joxoñ xale bi, na joxoñ liir bi. borom bi subhanahu wa taala ne ko fa quuli inni nadartu lirrahmani sawma, na nga wax ni man day dama nidiral yàlla subhanahu wa taala ngir woor. falan ukallima al yawma insiya, tey day duma wax ak doomi aadama, duma wax ak nit. Maryam da doon joxoñ, buñ ko waxee naan ko sa baay nangam ak nangam ku baax la woon, nii sa yaay yow nga indi fi lii, da daan joxoñ liir bi waaye daanul wax. kon li borom bi subhanahu wa taala jublu ci inni nadartu lirrahmani sawma, Cheikh Ahmad rahimahullah nee na ay imsaakan an il kalaam, ay téye gi mu téewoon boppam ci wax, loolu la jublu fii ci sawm. ak sawm kon mooy téye sa bopp ci lu mënti doon. léegi nag bu ñu delloo ci li nga xam ne mooy koor ci sharia ak ci diine lislaam luñ jublu ci koor, mu ne wasiyaamu koor googee nga xam ne wax nañ ko ci kaw xamle lan mooy koor. faradahu llahu azza wa jalla ala ibadihi almuslimin fi sanati athaniya min alhijra. borom bi subhanahu wa taala moom moo farataal koor ci jullit ñi, ci jaamam yi nga xam ne ñoo di jullit ñi. kañ la ko farataal? mu ne ci ñaareeli at ba ci gàddaay gi, bi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gàddaayee jóge Makka
ñëw Médine ci ñaareelu at ba ci deuxième année ci gàddaay gi ci la ko borom bi subhanahu wa taala farataal ci jullit ñi wa ja'alahu ahada arkaani lislaam yàlla subhanahu wa taala def koor googee mu di ponk ci ponki lislaam yi ponk yi nga xam ne ñoom ñoo téye lislaam mu di juróomi ponk seede na amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhanahu wa taala seede it ne moom moo yónni muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu di jaamam di ndawam loole di benn ñaareel ba di taxawal julli ñetteel ba di joxe azaka ñeenteel ba di woor weeru koor juróomeel ba di aji màkka lii di juróomi ponk lislaam yi kon koor benn la ci ponk yooyee mu ne wa fiihi xikamun kathira koor nag dafa ànd ak ay xereñte yu baree bari awalan ba sa jiitu alriyaadatu linnafs ala xabsiha an shahawaatiha wa maxbubaatiha tàggat gi nit ki di tàggat bakkanam di ko tàggat di entraîné wu ci téye bakkanam ci li nga xam ne mooy bànneex yi ak yi bakkan di bëgg nga ko ci entraîné di ko ci tàggat bañ di ci tàbbi ثانيا من ñaareel ba أن ترك الطعام والشراب والشهوة الجنسية في هذا الوقت تعبدا لله عز وجل يورث الإنسان زيادة في إيمانه وقوة في توقيه للمحرمات وامتناعه عن الشهوات غير المباحة mu ne bàyyi gi nit ki di bàyyi lekk ak naan ak li nga xam ne mooy bànneexi sëy ci waxtu wi nga xam ne dañ koo tënk comme niñ ko waxee woon sànq ci ñaareelu fajar gi di xaree ba keroog jant bi sow ci waxtu woowee téye gi ci téye sa bopp ci mbir yi loole daf lay jural ak ndollite ci sa ngëm yàlla dafay dolli sa gëm yàlla yow jullit waaye daf lay jural li nga xam ne mooy ak dëgër ci téye sa bopp ci wottu li nga xam ne moom mooy yu araam yi yàlla subhanahu wa taala araamal nga mën di ci téye sa bopp comme na nga téye woon sa bopp ci lekk ak naan ak bànneexi sëy ci waxtu woowee mu ne it tere gi ngay tere sa bopp li nga xam ne mooy bànneex yi nga xam ne daganut loole tàggatu la daf lay dolli ak ngëm yàlla subhanahu wa taala waaye daf lay jural nga am kàttan ak doole ci téye sa bopp ci yu mel nii même bu fekkee koor gi jeex na thalithan mu ne ñetteel ba أن التقليل من الطعام والشراب بالامتناع عنه في ذلك الوقت المحدد يمرن الإنسان على مراقبة ربه والخوف منه وإجلاله سبحانه وتعالى mu ne nit ki néewal gi muy néewal lekk ak naan ak bàyyi gi muy bàyyi lekk ak naan ci waxtu woowee ñu tënk dafay tàggat nit ki ba léegi ci di bàyyi xel boroomam subhanahu wa taala di xam ne yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy gis mooy tàggat ci loole ak di ko ragal moom borom bi subhanahu wa taala ak di ko màggal moom borom bi subhanahu wa taala ndax nit ki wéet gi muy wéet bu wooree mën a lekk kenn du ko gis yeesaay mën a naan kenn du ko gis waaye mu bàyyi loole ànd ak ne kenn gisu ko kudut borom bi subhanahu wa taala mu bàyyi ko ngir woor te yàlla subhanahu wa taala tax loole ak tàggat la ci ne noonee mu doon wooree di bàyyi loole te yàlla tax te kenn gisu ko bu koor gi jeexee it noonee la war di continuer ci di yëg ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi koy gis saa su ne mi ngeeg moom ci xam-xamam ak gis-gisam ak dégg-déggam fépp fu mu mënti nekk moom doomu aadama bi mu yëg loolu xam ko kon màggal googee ak ragal googee muy def ci moom dafa bokk ci xereñte koor rabian mu ne ñeenteel ba ann min alxikami
أن يتمرن على ترك الشهوات مع وجودها وحاجته إليها رغبة فيما عند الله عز وجل له أثر في قوة الإيمان. وإلى ذلك أشار بقوله لعلكم تتقون. بكنا سي خرنتي tàggatu gi nit ki di tàggatu si di bàyyi bànneex yooyee ànd ak ne bànneex yooyee mi ngi koy gis mi ngeeg moom mën koo def am si aajo waaye mu bàyyi ko la tax mu bàyyi ko nag neen raghbatan fi ma inda allah ngir am yaakaar ak bëgg payug yàlla subhanahu wa taala mu di ëllëg àllaaxira yàlla subhanahu wa taala fay ko si koor googee jaamu yàlla googee mu ko doon jaamu moom borom subhanahu wa taala. loolee dafa am jeexit ci dëgër gu ngëmu boroomam di dëgër gi ngëmu kooke di woor di dëgër. mu ne loolee la borom bi subhanahu wa taala joxoñ ci ba mu waxee la'allakum tattaquun, ci ba mu waxee farataalu koor ne daf koo farataal ci ñi fi jiitu woon, daf koo farataal ci ñi gëm yàlla comme nim ko farataale ci ñi fi jiitu woon. ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. la waral mu farataal ko mu ne ngir ngeen mën see jëre lii di at taqwa te mooy wattu borom bi subhanahu wa taala ak ragal ko di taxawee ay ndigalam waaye di wattu ay tereem. loolee moo tax borom bi subhanahu wa taala farataal koor si ñun. xaamisan mu ne juróomeel ba annahu ida daaqa aljuuca walcatash yufakkiru binnaasi alladina laa yajiduuna maa yaakuluuna wala maa yashrabuun fa yaxmiluhu dalika ala alcatfi calayhim walmuwaasaati lahum. mu ne nit ki bu fekkee mos na li nga xam ne mooy xiif waaye ak mar dina xalaat nit ñi nga xam ne amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan saa su ne noone la ñuy dundee. fekkee moom koor gi moom doomu aadama bi moom jullit bi woor na bëccëg gi xam lan mooy xiif dëgg-dëgg, xam lan mooy mar, dina yëg ne am na ay mbokki nitam yoo xam ne at mi yépp noone la ñuy dundee. dañuy xëy duñu am lu ñu lekk, dañuy xëy duñu am lu ñu naan. loolee yóbbee ko moom mu am atf si ñoom, am ñeewante si ñi nga xam ne ñooy way ñàkki mbokki jullitam yi nga xam ne amuñu lu ñu lekk am lu ñu naan. mu am ñeewante si ñoom ak bokk ak ñoom loolee nga xam ne moom la ñuy dund. dafay bu ko yàlla subhanahu wa taala wërsëgalee si wàllu alal muy gestu ak a dimbali mbokki jullitam xam ne loole la ñuy dund si ni at mi yépp wala lu ko ëpp. Cheikh Ahmad an-Najmi rahimahullahu taala daal di tëjee wax joojee ne wa bil jumla ci ak tënk fa inna sawma yaxwi xikaman minha ma arafahu nnaas wa minha ma lam yacrifuhu. mu ne ci ak tënk lii di koor ëmb na ay xarañte yoo xam ne am na lu si nit ñi xam waaye am na loo xam ne nit ñi xamuñu ko. ma ne wax la shakka ne bépp jaamu yàlla goo xam ne yàlla subhanahu wa taala farataal na ko si nun ay xarañte yu màgga màgga màgg moo ko ëmb moo ko lal. jullit bi daf koy def ngir jaamoo ko borom bi subhanahu wa taala, moo xam na xarañte yooyee wala xamu ko, waaye dafay am yaqiin am conviction ne lépp lu ko borom bi subhanahu wa taala digal rek njëriñam la moom jullit bi. yërmandeem moo ko lal moom borom bi subhanahu wa taala, ay njëriñam moo ci nekk àdduna ak àllaaxira. moo xam am na lum sa xam wala xamul sax lan moo tax yàlla subhanahu wa taala farataal ko, waaye leeral gi ñuy leeral yenn xarañte yi ngir jullit bi yokk ci ngëm yàllaam waaye di yokk ci ak cawarteem ci taxawee jaamu yàlla googee. wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.